maraboutage yàqal na société Sénégal lu bari daf ñuy yàqal lu bari ndax ci wujje yi yenn saa da ngay gis kuñ takk mu ñëw fekk ci wujjam ci kër gi ne duma ko fi bàyyi mu fiy toog duma fi toog ak moom dinaa def tout ba déjjati ko nga fexe ba dindi ko ci palaasam yow nga toog defe ne yaa ca ne ñenn ñi da ngay ñëw ka nga fekk ci ne du ma wujjeek moom mu jaral ko lu nekk dina dugg génn ba yàqal la sa digganteeg sa jëkkër ci ñenn ñi bu leen foofu rëccee ba nga toog ci kër gi ba njaboot yi juddu ñu ne lu ma mën dinaa ko def njabootam yi duñ fi baaxee duñ fi tekkee nga nekk ci njabootam ki rek nag jël sa temps yëpp sa vie yëpp nga passé ko ci njabootam gi duñu baax loo am def ko ci ñu ci bëri daf leen di jaral sax ñuy jóg di dem ay kilomètres pour rek yàq ay doomu jàmbur ci ñenn ñi ay wujju peccor go sax dañ koy defante yenn saa yi gis wujju peccor go boo xam ne dafay teg bët rek moom yàqal la sa sëy dina ko jaral lu ne. gisoo léegi marché yi amatul xaj xaj ci marché bi yëpp am na gars yoo xam ne dañuy ni kidnappé di ko jaay ay 150 000 lañ koy jaay xaju marché boo ci léegi nit te marché ba lay defee ñu ëpp ci jigéen ñi seen mbiru jëkkër ma leen tax a jóg ak seen mbiru wujj ak mbarankat yi dèjà man gis naa benn jigéen boo xam ne day tukki dem di ñëw parce que def li ko moo bëgg dama bëgg nga liggéeyal ma ko mu takk ma ndax yor na xaalis te maa ngi koy liggéeyal yi maa ngi ci actuellement maa ngi ci te da koy takk maa ngi ci da koy takk force da koy takk kooku ar la fa naan force da koy takk li ma ciy def ci mbaam laa koy def su ma paree yow ko ci garab guñ sax ci biir armel waaye bu ko takkul dee takk force joni yu fee bi daa man moom la def bu dee luy tax nit am na 8 fee la bu dee li tax nit def la 8 fee la dara gu bon laa jëfandikoo mën naa seedeel sama waajur bu jigéen te yàlla dafa def àddina di dox ba yàlla def mu tawat ba mu feebaree ñu daal di dem Gàmbi bañ demee muy faju ndax moom fii la njëkk a dem Grand Yoff ba mu demee ci benn maire bi ba mu demee après maire bi xoolal ko ne ko ba mu ko seetee mu ne ko moom daal muy jàmbat yaram buy metti daal côté booru weenam bi léegi ba mu ko waxee ba mu ko seetalee maire bi ne ko yow dafa am lañ la lekkloo noonu mu ne ko man lan lañ ma war a lekkloo ndax man duma dem kër nit ba lekk fa man sama kër rek mu def ko caaxaan affaire bi nekk dëgg yàlla def nag mu dem ba mënatul léegi ci la gàddaay nag dem Gàmbi di faju foofu dem daw na fu ne fu mu dégg ku baax ñu indil ko fu mu dégg ku baax ñu indil ko lu ne dem na ba yaramam bi yëpp dañ ko dagg ginnaawam gi dañ ko dagg ces daa am loo xam ne dañ koy dëpp ci sa yaram bi sa deret bu bon bi day dajaloo ñuy jël ay lamset di ko dagg deret boobu di génn lu ne def nañ ko mu fay xaalis bu bari yàlla def mu mujjee génn àddina ndax fi mujjee dem dañ ko ne dafa am lañ la lekkuloo ndax paa boobu jot na ko jox sax ay garab yi mu doon naan ndax garab bi paa boobu noonu moo xam dañ la sànni dara ci bët moo xam dañ la lekkuloo luñ la mënta lekkuloo rek paa bi moom soo fa demee rek su la fajee su la joxee garabam rek da ngay génne loolu ba set wecc ay jargoñ la doon wëcc ndax après paa bi daf ko ne neenu jargoñ lañ la lekkuloo yàlla def mu génn àddina ci la noppala ko liggéeyante ci biir kër yi xeexante beeg lii jaru ko taal bu yàlla taal sànni ca matt moo gën nga ciy jéem leneen ndax mun nga liggéey nit mu ëpp la bopp lépp wëlbatiku sa kaw mun na ñàkk daal pour man. waaw yéen tamit yéen jigéen ñi da ngeen di yóbbu seen borom kër yi ci boxaaba yi pour takk leen ci tànku lal bi. aw ma jot boobu la ma sama jëkkër di bëggee maa koy def waaye du sëriñ la may fay sëriñ bi su ma ko toogalee neexalee ko sama jëkkër toggal ko ba mu neex defal ko ci lépp lu baax mu nopp ma bëgg ma sax magum nopp su ko jigéen ñi xamee loolu rek duñu sonn sëriñ ñi dañ lay tardel lekk sa wecce seetlu jigéen buy dem ci sëriñ du am yére bu baax du am daal bu baax talu ko or nag waxi noonu duñu am yooyu nag taluñu ko lu ñu am yóbbul ko sëriñ bi muy tabax ay kër di takk ay jabar di rangale yow ngay gën a dellu ginnaaw yàlla nañ ci yàlla musal yàlla moo ne hël min xaalihin xayrullahi yarzuqu mina samawati wal ard ndax am na ci mbindee fi ku leen di wërsëgal ku dul yàlla suñu borom nee na wërsëg boo xam ne nag bu jógee koo ci asamaan la wala ci suuf xam nga nee na amul kon fa naa too fakkoona lu ngeen di wax yàlla nee na lan ngeen di wax naan diw moo ko xañ diw moo ko def nangam diw moo ko def nii te moom mooy maye mooy xañe comprendre mais psychologiquement nag loolu am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ doon génn fi Ndakaaru Njaay sax il faut ñu dem ci tarikat mu seetal leen ñooñu nag la affaire bi di jàpp parce que Youssou def na yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen boo naagoo da nga naan kii bu mu wàccee damay torox yàlla day mujj jël joojowaay bàyyi laak moom téléspectateur yàlla mi la sàkk man laa defal bàyyi laak joojowaay kon ça veut dire que dafa xam ne yow gëm nga njabar moo tax mu bàyyi laak njabarkat yi lu la def rek mu jàpp la mais sunu borom nee na kenn nit mënul xañ kenn dara nit mënul may kenn dara nit mënul xañ kenn dara ku dul moom lii dafay phénomène boo xamante ni fu ñu yem tey rek moo ñu fa yemal Sénégalais fu ñu yem moo ñu fa yemal ndax
daf ñu yóbbuwu ci kanam yóbbuwuñu ci gannaaw ñu gën ñoo sax delloo ginnaaw te nag ni mu nekkee ci biir kër yi noonu la nekkee ci mbedd mi noonu la lawee ba ci bërëb liggéeykaay yi noonu la lawee ba ci tukkikat yi noonu la lawee ba ci ne nekk Europe ne nekk Amérique ne nekk Asie partout dans le monde foo dem ci àdduna danga fay fekk ay nit ñu bon ñoo xamante ni bëgguñu ko réussir damay xool neexoo ma maa la bañ tey doo dem du ci anamu fi nga jaar ba am lii man doonaa fa jaar ba fekk si la duñu ko xeexee noonu fi nga jaar ba mel nii danaa fa jaar man ba mel nii duñu ko ñëwee ci anam boobu déedéet dañuy dem ci maaman mu jaral leen dox ay kilomètres dem dëkk ak dëkk àll ak àll wàcc oto yéeg saret wàcc saret jël jakarta fii ci ndox mi noonu nit ku bon li ko lu bon jaral kenn mënu ko nag te foo ko nag weesu na fa. yàlla dafa bind te yemalewul kii lii la war a am kii lii la war a am mais am na ñoo xam ne ñoom da nga leen di xool comme ni nga ko waxee da nga leen di xool xam ne ñu dañoo bon muy ki ngay àndal ak ki ngay dëkkal ak ki ngay romb ci mbedd sax am na nit ko da koy xool mu bañ la nit ko am na nit ñi da ngay dëkk ak ñoom rek nga am benn geste bu la yàlla def tuuti rek mu bañ la loolu ma am na wax dëgg yàlla loolu am na mais tamit aussi dañoo war a xam ne yàlla dafa bind te yemalewul man li ma yàlla jox yow li la yàlla jox kii yàlla jox ko lii kii yàlla jox ko lii kii yàlla jox ku nekk suñu borom mooy bind dooy mere ko waroo mere nit ki yàlla nga war a mere ndax moom moo xool li ko neex def ko jaamam bi moo xool li ko neex def ko jaamam bi man daal ndeena man daal comprendre ma daal man de rus naa ànd ak nit laa la wax yéene la lu bon man rus naa ko man sama xel xalaatu ko daju ko sax tey laa waaru non waaroogo mais sëriñ bi mu ne moom lu ñuul rek lay liggéey man kay dama ni quoi mais mu ne ñan ñooy ay client am nee na jigéen ñi nga xam dañoo bëggoon noot seen borom kër yi maanaam jigéen gu gis ni waa jii daa am wërsëg mu bëgg ci dugg ci ndax mbëggeel mais dañoo dugg ndax alal ci nee na man soo ñëwee dalay kottal waa ji dalay takk par force li muy def nag xaw ma ci mbaam la koy def affaire yooyu beneen bi mooy ñi nga xam dañoo gis da ngay gis doomu jàmbur bëgg koo yàq rek mu dof wala mu dee nga def nee na xaju marché léegi amatul xaj xaju marché 150 000 lañ koy jëndee gën a seer xaru tabaski yi léegi xaju marché yi loolu muy doxee noonu waaw dañuy jàpp xaj bi indil ko mu def ci lim ciy def jox ko mu lekk maanaam xaj li ñuy def ci yow ci xaj bi lañ koy def nga tàggoog sa sago kon dof yi ngay gis ñuy dox ci marché bi li ma waa ji wax de laay mais bari na ñoo xam ne c'est vrai lu am doomu aadama ci yàlla la jóge mais bari na loo xam ne nit a ngi dund ak ndof doomu aadama ne moom moo ko provoqué par contre am na benn waay bu ma gis ci réseaux sociaux yi contre ma li muy def mais c'est très dangereux dem jël dof jàpp ko wat ko sango ko solal ko yére c'est très dangereux yàllaa leen wàcce ci suñ biir melloo leen ni ñu mel bu yàlla namoon ñu soppeeku daf leen di soppi non déedéet waaw nañu protéger ñi àndul ak seen xel mais lañ ci def ci Facebook mais waruñu ko def Boubacar di nga mas a wat koo xam ne dootoo watati ba mukk nañu leen bàyyi noonu nañu leen protéger d'accord ay nit ku xel mi neexul filmer di def ci réseaux sociaux yi balaa ñu egg ci film bi sax jàpp ko di ko sang ka wat am na ñoo xam ne boo leen sangee ñu faatu yàlla moo leen wàccee noonu baleen noonu xam nga ñu soxla ku leen protéger ak ku leen di dundal protéger mooy bu ñu leen rey bu ñu leen sacrifier bu ñu leen def dara dundal gi mooy bu ñu xiifee jox leen ñu lekk mais jàppi sang ka wat ka solal man moom film bi laa contre man lépp laa contre waaw filmer ko waaw lii nii foog ñu dellu si waat si de mais affaire de non altine nañu bàyyi lépp ñu tegaat lii reportage waaw mais samedi ci laay fanaan de samedi ay gars yu tàng laay indi fii non suba la thème de la semaine suba ci guddi thème de la semaine waaw kon suba ci guddi incha allah soo bëggee nga ñëw fekke damay ñëw dina ñàng de damay ñëw am naa spectacle waaye dinaa ñëw te jeeg ji dañ bàyyi su ma invité bu xaaba bu ay ñu may wonaan ma jox ba numéro am ay ndoy bari yaay sama xarit jox ma numéro au revoir ciao jalgati xibaar tonton Ada Sylla mu ñëw bu ñu leen sacrifier bu ñu leen def dara dundal gi mooy bu ñu xiifee jox leen ñu lekk mais jàppi sang ka wat ka solal man moom film bi laa contre man lépp laa contre waaw filmer ko waaw lii nii foog ñu dellu si waat si de mais affaire de non altine nañu bàyyi lépp ñu tegaat lii reportage waaw mais samedi ci laay fanaan de
samedi. ay gars yu tàng laay indi fii. non suba la thème de la semaine suba ci guddi. thème de la semaine waaw. kon suba ci guddi incha allah soo bëggee nga ñëw fekke damay ñëw. dina ñàng de. damay ñëw am naa spectacle waaye dinaa ñëw. te jeeg ji dañ bàyyi su ma invité bu xaaba bu ay ñu may wonal ma jox ba numéro am ay Ndoye Bane yaay sama xarit jox ma numéro. au revoir ciao jalgati xibaar tonton Ada Sylla mu ñëw